d'accord allez-y. Mais responsabilité bi gën a am mooy Bassirou Diomaye Faye dafa def loo xam ne du yëfi nit ku baax. du yëfi nit ku jub. du yëfi nit kuy jubal du nit kuy jubanti parce que bu la conseil constitutionnel joxee décision. te décision bu concerner toute la classe politique te nga nekk président de la République. waroo koo denc jox ko sa waa kër. nëbbu ko opposition bi et malheureusement loolu je crois que loolu bokk na ci li tax ñoom ñu am 64 jours de préparation. mais qu'est-ce qui vous dit que jox na ko waa këram. parce que man j'ai reçu des responsables de Pastef nee nañ ma ñoom ñëpp ci yam ak ñun sénégalais yi. ku ñu dëgg xam nga nag wax lu dul dëgg moom daa yomb waa Pastef dama wax toujours ne Pastef moom ñaar a fa nekk mag gone guy saaga ak mag muy fen donc loolu moom xam nañ ko parce que ñoom def képp koo xam ne ñeme nga nit ku la def lu mel noonu nga jël bulletin xool turam ne ci photo nekk ak turam nga dugal ko ci urne loolu askanu alku rek moo koy def. keese egg na foofu. mais bien sûr. moo tax personnel mënu ma leen a féliciter. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokku internaute C'est le bon TV kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi donc yow mi abonné gul te nekk ci live bi abonné ci chaîne bi dem ci YouTube bi nga abonné te partagé ndax doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube TikTok lépp abonné la partagé aimé et commentaire partagé comme ni ma koy waxee chaque jour di leen bëggee di ziar képp ku dugg rek na partagé et ngeen di tapoter live bi. tey damay poser question lan moo tax Sénégal bëri ay paa yu réew wala boog lan moo tax Sénégal bëri ay mag ñu réew wala lan moo tax Sénégal bëri politiciens yi yoo xam ne ay mag lañ ba pare réew wala lan moo tax Sénégal ñiy woote seen bopp kilifa di def politique lan moo tax ñu réew loolu dafa jara waxtaanee quoi et lan moo taxit ñuy jiñ Pastef saagakat te ñoom dañuy dëkk di saaga waa Pastef léegi doyatul nag askanu Sénégal la ñuy saaga maanaam damaa gis leneen lu bees tàq mooy droit de vote léegi sénégalais ba amatul droit de vote quoi maanaam da ngay voté ba pare ñu nit toog ci télé votel ko neex yow nga votel ki la neex mu toog ci télé di la saaga non man dama toog ma xalaat ba sonn quoi ma ni man lan mooy problème bi quoi parce que man mënuma comprendre léegi dañuy toog ci télé yi ak di def ay audio di saaga sénégalais yi votel Ousmane Sonko mais c'est grave man dama toog ma ni man ñii dañoo dof wala dañoo réew wala man lan mooy problème bi quoi voter c'est un droit tout le monde a le droit mu votel ku ko neex mën nga bokk ak nit ndey ak baay muy dem élection nga dem votel ki la gënal ki la leer ni moo la neex nga votel ko du obligation ñi fan lañ waa ñi ku leen yar ñi fan lañ juddoo ñi fan lañ ñi ban façon nit lañ te ñi ma ciy wax dañuy woote seen bopp kilifa gis ngeen ko Touba Bousso Dieng taxaw na ne ñi votel saaga waa Touba yëpp duma ci jaaraat te c'est pas la première fois dolli yàgg na koo def wax nit ñi lu ñaaw ku votel Ousmane Sonko bëgguloo Serigne Touba da ngay xeex Serigne Touba dolli moom Bousso Dieng moom dafa saaga waa Touba moom képp kuy population Touba da laa saaga parce que lan parce que voteluñ ko nga ñëwaat Moustapha Diakhaté toog ci télé bi ne Pastef moom ñaar ñoo fa nekk Moustapha Diakhaté Pastef ñaar ñoo fa nekk mag muy fen ak gone guy saaga mais xoolal gi façon saaga gu rëy ak tooñ ak ni Pastef tollu ci réew mi te Moustapha c'est pas la première fois Moustapha Diakhaté toog di ñu saaga nee na Diomaye Faye ku jubadi la doxalul jubbanti wax lu ko neex Diomaye Faye mais li ma gën a metti ci wax ji nee na sénégalais yi nga xamante ne dañoo votel Ousmane Sonko dañoo alku mais lii waa léegi lii mooy lan quoi dans notre propre pays on n'a pas le droit d'avoir un choix amuñu droit am choix bu uuteeg choix ñenn ñi buñ ko amee ñun dañ ñuy saaga léegi suñu fayoo ñu ne ñun xale yi ñun dañuy saaga suñu fayoo ñu ne ñun dañuy saaga kan moo mës a gis nitu Pastef bu toll ni Moustapha Diakhaté ma atam toog ci plateau di wax waxi ñàkk teggin yi kan moo ko mës a gis kan moo mës a gis kuy woote woo Ousmane Sonko waxuma nitu Pastef sax ku bokk Pastef koo xam ne dafay woote woo Ousmane Sonko rek mu am at yi pa Moustapha Diakhaté mii am toog ci plateau di wax bu déplacé waxuma la ak di saaga amul
Moustapha Diakhaté yonent bi sax da koo saaga te ñun lay taxé de saaga kat man loolu moo ma naqari quoi maanaam ñoom ñi nga xam dañoo tilim ba kenn soxlawu leen kenn bëggu leen ñuy wax lu ñaaw ci plateau yi ñoom ñooy wëlbatiku saaga ñu ba pare wëlbatiku dañu taxé de ay saaga kat man loolu dafa hypocrisie boobu moo ma metti ça me fait mal au cœur il nous insulte pas tout le temps ay xar ay nit yu tekkiwul dara ñoo topp Ousmane Sonko ay lu nekk lañ il nous traite de tous les noms d'oiseaux léegi doyatul nee nañu képp ko xoolal ñaata kilifa ñoo nekk Pastef xoolal ñaata nit yu ñu am valeur ñoo nekk Pastef nga mën a taxaw ne Pastef ñaari qualité doomu aadama ñoo fa nekk mag ñi dañuy fen gone yi dañuy saaga mais Moustapha Diakhaté war naa toog ci télé di ñu wax lii moo tax je comprends bien maa ngi dégg vocalu benn maire buy circuler moo tax bu ma déggee Ousmane Sonko ak Diomaye ñu toog fii naan ay baale nañoo baal nañu ñii ak baal nañu ñeew ak commencé di teg rupture rek mais maire bi métti googu dal ñu rek moo ko dal parce que ñoom dañu foog ne li ñu leen def maanaam ñoom seen jëmm lañ ko teg de mais bañ leen koy teg askan wi ñu ngi koy souffrir maanaam xaw ma ndax vous me comprenez ou pas mooy ñoom dañu foog ni li ñu leen def seen jëmm lañ ko def dëgg la seen jëmm lañ ko def waaye nit ku la bëgg su la gisee ñu lay teg lu metti moom day am lu ko metti ñaata ngi yow da nga gis mbër buy bëre rek xola ñu daan ko xola ay fan sam xam ñuy mujjee hôpital ñaata nit nga gis ñuy bëre sax ñu daan leen wala équipe de football la nga gis ku ci dee kooku lan moo ko deeloo parce que mbëggeel gi mu bëgg ki nga xamante ni moom lay supporter la kon ñoom li ñu leen def dëgg la ñoom lañ ko def mais ñi am na ñu leen gën a souffrir ci def gi ñu leen ko def am na ñoo xam ne tey dañu biiroon maanaam avortement sax dikkal na leen ci ba ñu tojee oto Ousmane Sonko bi moo tax bu ma déggee maire bi muy expliquer dem na ba ne Ousmane Sonko loolu mu dépassé na ko sell ki nag quoi mais da koy jar quoi dem na ba ne Ousmane Sonko muy mel ni nan la ko wooyee sax mais maire boobu yàlla na gudd fan leer na ma ne Touba la dëkk parce que maire man nit yu amee fulla maanaam maire bi leer na ma ne Touba la dëkk parce que man léegi population Touba laa waaw république de Touba maire boobu accent bi ma dégg côté Bawol lay dëkk waaw bu dëkkul Touba it côté Bawol la dëkk parce que ñoom ñoo amee noonu fulla ak franc parler boobu quoi ak français yi français Cheikh Bara Ndiaye yi parce que dugal na ay français ci audio bi maire bi côté Bawol la dëkk barke yàlla kenn du ma weddi mën na bañ a dëkk biir Touba mais côté Bawol non boo ko xoolee côté boobu da nga koy gis maa la wax lii accent bi ngay xool accent Cheikh Bara la yor te amuñ te duñ ay complexé te xool audio bi dafa mooy bi mu naan Ousmane Sonko na riigu primature ci wetu Diomaye nañu riig El Malick Ndiaye fële ci assemblée nationale wala keneen dem na ba olofal na sax maire boobu yàlla na gudd fan maire bi yàlla na yàlla may guddal fanam li ko metti nag ba mu ne Ousmane Sonko nañ teg luwaaye ñu lijjanti ñii parce que saaga yi dafa doy wax ju ñaaw gi ñu dëkkee di ko teg suñu der bii mel ni ñun ay baayoo lañ ci dëkk bi dafa doy ngir yàlla ak yonent bi gis nga lii bu continuer ñun ñooy wëlbatiku contre yéen nag parce que lii yambar lay nuru wala dem na ba ne Ousmane bu dee deretam dafa nangu ku koy wax lu ñaaw ñun duñ ko nangu maire bi dem na ba wax loolu bu dee deretam dem na ba nangu loolu mais Seydina Ousmane sax wax na ba mu leer li ñu koy def neexu ko léegi li ci des mooy exécutif bi nañu jël seeni na Diomaye jël ay responsabilité moom ministre de la justice ak ministre de l'intérieur assemblée bi ñu voté ko loi yu leer nañ ñu fal Ousmane Sonko vice-président parce que man loolu laa gëm Ousmane Sonko il doit être le vice-président du Sénégal parce que loolu la ñu waxante woon ak sénégalais yi mooy que ba ñu génnee kaso toog hôtel Azalaï li ñu wax mooy dañu bëgg a réduire doole yi président parce que président dafa bari doole bari ndomba tànk Diomaye ak Sonko ñoo toog conférence de presse wax ko ne dañu war a ñoom suñu faloo dañuy réduire doole njiitu réew mi may ko mu noppalu parce que ce président Sénégal yi su comme un royaume dañuy diminuer dooleem jox ko premier ministre bi mën nañ ko bañ a sax tuddee vice président peut-être parce que mën na laaj ay référendum ak yooyu mais mën nañ ko def d'une façon bu nga xamante ni dañuy wàññi ci Diomaye Faye day wàññi ko Diomaye Faye sax dégg naa mu wax ko day wàññi ci ay prérogative am jébbal ko Seydina Ousmane su ko defee nag Ousmane Sonko ñu sécuriser ko quoi sécuriser njabootam gi quoi parce que man dama dégg Kader dof bi mu wax Kader laa dégg mu wax de Sen TV mooy bi muy mer noonu ci résultat yi ak nu mu meree opposition bi mu ne opposition bi dañoo bëgg lu yomb parce que dañoo bëgg ñoom li ñu war a def presse bi di leen ko defal dégg ngeen ay wax xaw ma ndax yéen dégg ngeen xam nga dof la dof moom day wax ba màtt géej doog a xam li mu bëgg a wax maanaam dafa wax ba làmb taatam te loolu maanaam sénégalais yëpp xam nañ ne fi mu toll ni presse bi ñoom lañ gën a sukkandiku Macky Sall sax wax na ko pour lan pour ñu diaboliser
toog ci télé yi di wax lu ñaaw suba ngoon guddeeg bëccëg pour déstabiliser pays te presse moo gën a gaaw ci déstabiliser. Kader moo ko wax ni ñu dégg mu ne opposition bi li ñu bëgg dafa yomb dañoo bëgg a làqatu ci ginnaaw presse bi bàyyi presse bi di leen defal seen liggéey dañoo war a génn ñu opposer seen bopp. presse Kader moo ko wax parce que xarit noon bu muus moo ma gënal xarit bu dof mooy borom bu rëy bi nekk seen TV dama lay wax. non dama lay wax moo ko wax maa ko dégg parce que yàlla maa fekkee bakkan lay laaj maa dégg Kader man borom bu rëy bi te loolu ñun ñëpp xam nañ ni fi mu toll nii presse bi moom mooy jouer rôle opposition radicale bu salte bi. léegi nag audio maire bi ku ko dégg xam ne kii mettit moo ko dal ci ñaawteef wax ju ñaaw ji ñuy teg Seydina Ousmane di ko teg projet bi di ko teg patriote yi nan la nit mën a toogee ci plateau ne képp ku bokk Pastef soo dee mag fenkat nga boo dee gone saagakat nga et xoolal ñaata mag yu baax ñoo nekk biir Pastef gën Moustapha Diakhaté foofu te ban mag xale bu nekk Pastef sax mos ngeen koo gis mu toog ci plateau di wax lu déplacé man lu tax ñun ñuy taxé de saagakat man loolu ma jaaxal man maa ngi nii Amérique su ma neexee di dagg di teg ku ci mën dara mais du sama jikko yarewuñ ma loolu j'ai des arguments pour convaincre du ma wax kenn lu ñaaw du ma dagg di teg pourtant Moustapha Diakhaté li mu nekk di wax mën nañ ko delloo léegi benn nit bu melul ni man mooy ñëw delloo ko léegi ñu ne xale yi dañuy nekk ci internet bi saaga waate mais Moustapha Diakhaté li mu ñuy def nii daf moo raw saaga xoolal li mu wax Diomaye Faye nee na Diomaye Faye du nitu dëgg jubalul bay jubbanti yàq ñu lu mel nee na dafa tricher ci élection yi conseil constitutionnel da ko wax date bi mu nëbb ko wax ay waxi piccam mais ba kañ nag en fait lan ngeen di xaar xanaa ñu mujj leen di leen kat di leen news de man lii laay digle de dafa jot nag ñu leen di kot di leen news bu dee réew mi non waratuñ nangu lii quoi ngeen baal ma si terme mais war nañ leen di kot di leen defaral bu fekkee noonu lay demee nga toog ci plateau ay booyu ndaw ñooy toog ci plateau wax lu leen neex projet bi wax lu leen neex patriote yi wala lu leen neex Ousmane Sonko ñu tuddee ko lan rupture non rupture mooy égal dignité balaa ngay wax rupture nañ askan bi kenn ku nekk ta liberté s'arrête là où commence celle des autres mais mënuñu nangu di ñu insulter ba ñu nekkee opposition di ñu saaga di ñu taxer de tous les noms ñu follu ñu toogaat ci plateau yi di wax du n'importe quoi ñu bëgg ko tuddee lan rupture rek non il faut ñu yemale sénégalais yi bëgg a def rupture ba tax nga léser ay sénégalais je ne suis pas d'accord te ils sont en train de nous léser au nom de la rupture ils sont en train di seetaan ñu ñuy wax lu ñaaw di ñu tooñ kan mooy Moustapha Diakhaté ba war a toog yow doo politicien demoo élection tekki woo dara politicien bu perte nga bëgg juddoo ba tey yaa ngi politique kenn xamu la kenn bëggulaa xam tekki woo dara toog di wax lu ñaaw ñu too xam ne dañoo tekki dara askan wi fal leen falati leen topp seen ginnaaw pour lan je comprends bel et bien comportement maire bi nga xam ne moo def audio bi parce que ñoom dañoo foog ni dafa mel ni ñoom ñu ne ci nguur gi dañoo foog ni liñ leen def ñoom rek la metti te biñ leen di teg naqar gi am na ñu doon souffrir seen biir kër yi liñ leen di wax ci seen der bi noonu lay métti ay nit parce que maire bi da nga koy déglu nga xam ne liñ ciy teg Ousmane Sonko da ciy souffrir bu ko mënee muñit ñun mënuñu koy muñ kenn bëggul gis ki nga bëgg ñu di ko wax lu ñaaw te bu doon sax da koo mérité wala li muy wax dañ ko mais dañ koy sosal di ko fenal léegi yamatuñ ci nag les sénégalais la ñuy saaga mais xoolal maire bi li mu wax dem na ba ne Ousmane Sonko nee na muy mel ni lan sax mais sell ki nag waru woon dépassé ku sell ki nag wax dëgg yàlla maire bi foofu moom waaw mais xaw na dépassé ku sell ki nag quoi nee na moom loolu sax jaru ma si jaaraat mais am na non maire bi moom dépassé na ko sell mais da ngay xool fu mu waxee loolu mënu ma si dellu mënu ma si jaalaat quoi li mu wax noonu parce que bu ma doon dëgg yàlla bëgguma ku laal ko sell ki mais da ngay xool maire bi franc parler bi mu waxee nee na Diomaye ibbi leen article yi ngeen teg assemblée bi ñu jublu ci ñii ñu réew ñii léegi beneen bi si gën a garaaw nga dégg tamit Bousso Dieng la mu wax ca Touba mais loolu c'est catastrophique pourquoi nous insulter pourquoi insulter la population merveilleuse de Touba ma bokk ci léegi far force nga léegi nga di leen saaga quoi parce que dañoo dem voter ki ñu bëgg léegi ñun Sénégal léegi dañ ñuy tere sax bëgg quoi dañ ñuy tere loo xam ne yàlla mënuñu ko xañ yàlla bi mu ñu joxee suñu xol yi la wàccoog ñun ne bëgg leen ku leen neex léegi ay sénégalais ñoo toog ci réew mi ne leen ku leen bëggul ñoom te man li ma si gën a met ay politiciens lañ ñenn ay sëriñ lañ ne sëriñ Touba ku votelul kii xawma lan sëriñ Touba nga bañ gars yi xam ne ay dañoo dof lañ bëgguñu sëriñ Touba sax ñoom ñooy noonu sëriñ Touba yi gars yi dem te sax voté lan moo si indi ay sëriñ Touba man gars yi man il faut tamit ñu xool statut Serigne Touba aussi ñu gën ko protéger quoi
ça ne veut pas dire que man Mbàkke laa sant wala dama bokk si yoon bi rek léegi man lu ma neex maanaam contexte bu ma neex rek laay jël turu Sëñ Tuubaa di ko fa utiliser loolu tamit il faut ñu Sëñ Tuubaa c'est patrimoine la parce que tamit buñ foog ni rek ñoom dégg naa son yi bu wax ko képp ku dëkk Touba ku dëkk Sénégal sax bu la neexee revendiquer na Serigne Touba sa maam la maanaam Serigne Touba maamu képp ku baax la képp ku bëgg lu baax Serigne Touba sa maam la moo tax bu ma gisee ku toog naan Serigne Touba sama maam la damay xam ne yow xamoo dëgg-dëgg kan mooy Serigne Touba parce que il est universel lu baax ñëpp ko moom lu baax ñëpp ko bokk mais gars yi dañuy toog bëgg a réduire Sëñ Touba ci benn contexte ci benn coin mooy xamuñu sëñ bi bu ko réduire ci benn mbir am na ñoo xam dañ koy réduire sax biir Touba am ñoom te Sëñ Touba adduna ñoo ko bokk am na ñu naan ko c'est le sauveur de l'humanité mais les gens ils sont cons ils sont bêtes dañuy toog di wax yi dof yoo xam ne nit ñi dañu leen di jéppi ñi xam moo tax duñu mës a am électorat parce que lan mooy élection député lan moo ci indi turu Serigne Touba moo tax nit ñi dañ leen di xool gis naa paa boobu di mer nee na daa jël 28 otoom te man gëwuma ko damaa jàpp ni rek am na lobby bu ko financé mu bëgg ko wax ne li nga ma jox def naa ko ci campagne yi bu sa jeng dégg naa ko ma naan dafa jël 28 oto texte dugal si ay nit 8 heures ba timis mu leen di yóbbu ñuy voté ñu dem votel keneen barki dégg naa 400 voix la am xaw ma 4000 voix xaw ma li mu am sax matu sax 500 voix bëriwul biir Touba léegi nag damay ragal lobby yi ko jox xaalis pour mu dugal caution 15 millions ak lobby yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jox pour mu campagne damay ragal ñooñu lay wax ni xaalis bi ngeen ma jox ko dama ko jox nit ñi ñu lekk ko te voté luñu man loolu laay ragal de parce que lan ban 28 oto laa yor kan moo dëkk Touba ko gis Moussa Dieng di yeb ay nit ci ay 28 oto di den ne leen yóbbu pour ñu voté ji xel nanguwu ko léegi ok sax loolu dëgg la léegi soo amee say 28 oto nga yeb si ay nit ñu dem voté ku leen neex léegi da ngay génn di saaga waa population Touba kon man li may wax dafa jot ñu protéger sunu nguur gii parce que seen ñoom bi ñuy opposé lañ ñu mënalul dara waxuma laak bi nga xamante ne la ñu yor nguur gi parce que dafa ëpp man bi ma seetaanee Moustapha Diakhaté dama am lu ma naqari de dama am lu ma naqari parce que mënu ma nangu ñuy toog ci télé bi di wax ay wax yu dof teg si di junuñu saaga teguñu ko fenn bu ñu xamul nu ñu leen bu ñu amunul arrêté ñu arrêté leen parce que booy teg dëgg booy teg dictature booy teg ay affaire na baaxlu da nga koy teg ci ay nit sama baay bu sell bi ndeysaan yàlla na yàlla guddal fanam dafa ma daan wax ni da ngeen di mbaam lu ma lawbelu mooy bu ngeen yemee ma teg ko ci ma yem ànd ak yéen ci doxalin bu baax su ngeen yemul ma duma leen askan wii nag loolu la ñu xam wala boog ñenn ci ñii nanguwul li yàlla dogal foofu rek lañ mën a jëm ak ñoom duma leen